auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari wayjur waaye ñi ngi sant suñu wasila Serigne Babacar Sy yal na yàlla yokku leeram taas ñu ci barkeem moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yëpp rawatina xalif généraux yëpp nag di ko teg ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour waaye di ko teg ci loxo Serigne Mountakha Bachir Mbacké mu yóbbaale géewu xalif généraux yëpp nag ñu leen di sàkku ci ñoom ñaan te di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu kilifa aada nag di nuyu téléspectateur u Malikia TV di sant yàlla bu baax nag bi nu mayee ñu fekkee tey jii nag fas yéene ànd ak yéen ci seen émission jamonoy tey comme nuñ ko baaxoo di def rek 9h naan lay commencé ba 10h fii ci seen télévision Malikia TV ma fas yéene fee feggoo nag ak yaa Seyda Aïda Dem Mbaye waaye nag ak Chérif Cissé ci sama càmmoñ nuñ ko baaxoo di def suñu góor ay jigéen buñ toogee il faut ñu am ku leen góoral waaye ku jëmmal li nga xamante ni moo di jataay bi ba tax na nag Chérif rek lañ fi dalal saa su ne dama leen di bàyyi nag ñu nuyoo bu ko defee nag ñu daal di jublu ci li nga xamante ni moo di temu tay bi yaa Seyda nuyu naa la ziyaar la noir blanc moom kenn jooyatu ko fi soxna Ndiémé maa ngi lay fay sa verre rafet na masha allahu taala tey Malikia laa sol aouzu billahi samiil alimi min alsheytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalina sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wàcc seen wàccuwaay di nuyu rek suñu sëriñ bu baax boobu nekk Tiwaawan di suñu papa di xalifa général des Tidianes sëriñ Babacar Sy Mansour ma di ko jox nuyoo bi rek mu séddale ko rakkam yëpp mu yóbbaale leen géew ak mbokkam mu baax mi ca Touba di sëriñ Mountakha Bassirou di nuyu soxna Jéeme sëñ Bass Abdou Khadre ku am taxawaay la yàlla ko yàlla may fan gudd ànd ak wér-gu-yaram waaye nag di nuyu suñu directeur télé bi suñu PDG ki nga xamante ne suñu nijaay la di Alaaji Makhtar Ndiaye di ko ñaanal yàlla fa mu bëgg a àggale télé ba yàlla na ko fa yàlla àggaleel ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Ndiémé jërëjëf yaa Seyda damay ne gees rek ci sama càmmoñ daal di nuyu suñu càmmiñ Chérif si sa ngaari jàmmeew tëmbal galaas def ci bani nuyu naa la macha allah xam nga lii man rek maa la koy woo waaw bu leen rafet na macha allah macha allah soxna Ndiémé ubbi nga bunt bi mais double banaam nga ubbi nag waaw kon baax tàmpali wax ni auzu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim ñaan yàlla ñu tàmbali ko su jàmm ak salaam àggale ko su alhamdulilah rabbil alamina yow comme yaa yore yekk bi rek ñu daal di la déglu incha allah ñu xam tey la ma ni jërëjëf Chérif jërëjëf Chérif jërëjëf yaa Seyda nuyoo bi sell na am na solo comme ni ngeen koy defee saa su ne rek ngir rek bëggal ñi nga xamante ni ñoo safoo seen télévision Malikia TV di fàttali rek nit yi balaa maa dugg ci thème bi ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay annonceurs yi yéen ñi bëgg a dugg ci télévision Malikia TV waaye yéen ñi bëgg a dugg ci émission jamonoy tey sponsorisé ko ñu ngi leen di xaar ndax leenaa leen leeru Maodo loo ci def yàlla delloo la ko ci barke Maodo Malick kon boog balaa may dugg rek dama leen di jox numéro yi nga xamante ni commercial la département commercial bi numéro yi nu fas yéene jàllale di ngeen ko gis nag ci bas écran bi waaye nag ngeen woote rek ci 77 608 65 81 77 608 65 81 wala rek ngeen jaar ci 33 832 66 64 33 832 66 64 numéro baa ngoog ngeen daal di dugg si sponsorisé seen émission jamonoy tey bu ko defee rek def ci biir kër gi rek lay doon te barke rek lay jox Chérif ni nga ma ko junjee léegi rek comme ni ngeen ko waxee dañ fi waxtaanoon li nga xamante ni moo di divorce ne woon ci li nga xamante ni moo di cause ya fa lañ tegoon suñu baaraam léegi nag dañuy dellu si ci li nga xamante ni moo di thème bi ba tey di divorce boobu conséquences yi muy jur gannaaw bi ñaar ñi dencante woon tàqalikoo ba noppi ñoo xam lan moo leen tàqale waaye la cay juddu après tàqalikoo bi ci loolu lañ fas yéene waxtaan mu di conséquence su divorce bari na nag
waaye bu ci nekk bokkul ak sa moroom façon, ndax conséquences yi dina indi li nga xamante ni moo di déception ci ku góor ki ci ku jigéen ki. dañuy partager les tâches. damay bàyyi Chérif mu waxtaan ci jigéen ki. Ya Seyda nga wax ci góor ki, bu ko defee ñu daje ci li nga xamante ni moo di déception yooyu di ci juddu, ndax say yaakaar la. dëgg la biñ lay muur di la indil ki nga xamante ni moo lay denc. yaakaar la am ci yow, waaye yow yaakaar nga am ci moom, donc yaakaar boobu bu deñee après la muy juux dañ ci waxtaan. waaye bu ñu noppee ci loolu sëy divorce bari na, waaye nag bu ca doom judduwul it dafay am ay conséquences yenn saa yi, ndax mën ngeen a bëggante waat, suuxa mën naa des. waaw suuxa mën naa des ci ku góor ki, mën naa des ci ku jigéen ki. ku góor ki mën naa toppaat ku jigéen ki, comme ku jigéen ki mën naa toppaat ku góor ki. ba tey ci ay conséquences ku ci nekk mën naa def sa moroom lu bon. ku góor ki mën na ne yow bàyyi nga ma walla waaye dootoo sëy. mën na ko jaral lu nekk, mën na dem ci maaman yi fexe ba yow dootoo dégg alxayri. ku jigéen ki la même chose, vice versa. loolu yëpp ay conséquences la yu ciy juddu. voilà, mën na am tamit ci diggante bi nga xamante ni am na doom ñu tàqali ko. dëgg la doom juddu ca léeg-léeg góor ñi démissionné. bàyyi jigéen ji ak doom ja ainsi de suite les tâches se partagent. soo waxee ci ku góor ki, Chérif wax ci ku jigéen ki. bu ko defee nag ñu dajaloo na xool solution. lan lañu war a def. ba sëy bu tas dootul am. waaye yaa Seyda. yow dama lay daal di dugg ak yow rek. wallaay déception bi ci ku góor ki. bu fekkee ni dañ ko indil jabar. dina yaakaaram tas. wallaay ndeysaan sëy ba tas. sëy ba tas doy mu na waar yaakaar ci kin ko indil far. wallaay ndeysaan soxna Njéeme, xam nga yërëmtalu na torop. jigéen boo xamante ne yow gis nga góor mu bëgg la, nga bëgg ko, ngeen sëy ngeen dem ba ci biir daal di divorcé. ku nekk dem. moo xam yàlla dogal na am ngeen doom. moo xam yàlla dogal na amu leen doom. moo xam ngeen nekk famille. même famille. conséquence la cay jur, la cay juddoo dafa doy waar. dafa yërëmtalu ba pare dafa daw yaram. ndax léegi da nga gis ñaar ñoo xamante ne dañuy ànd daal di tàqalikoo bokk même famille war a dajewaat. comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu gisante daal di bëggante waat. moo tax nag yàlla daal di teg idda. yàlla teg iddaam. ba pare nag mu wax ci alquran daal di ni ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa bima fadala allahu baadahum ala baadin ila axiri aaya. suñu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni góor moom mooy kilifay jigéen. lu war jigéen war koo am ci biir këram rek góor a ko war a def. boo gisee am na góor ñoo xamante ne ay góor ñu baax lañ. jigéen togg ca waaj ba sax du ko def. bale ca ëtt ba sax du ko def. ndax dafay am moyen ba waxee mu ne man sama soxna di dama koo utal ku koy toggal, dama koo utal ku koy fóotal. te loolu sax mooy yoon. jigéen ba bu demee bay nàmpal sa doom bi nga jur ak moom sax. bu dee ci jamono yu njëkk ya da nga koo war a fay. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni temps ñoom kat dañu daan ut ay nàmpalkat. dëgg la ñuy nàmpal xale yi ñu di leen fay. conséquences yooyu nga xamante ne mooy indi divorce, liñ ci mën a tudd dafa bëri. dafa bëri boo xamante ne yow jigéen gi yow da ngay seet tey nga àndoo ak góor. xëy na góor gi nga xamante ne moo jël soxnaam deful la ko war ci jabaram. ba nga xamante ne xale baa ngi génn, jigéen gaa ngi génn di def naka sudul noona. ndax xam nga lu olof yi wax nee nañu sëy boo ci xasee ba jur doom tasagul. mooy sëy xare la. waaw sëy tasagul saa yoo ca duree doom rek jam nañ la. ndax bu fekkente ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala danee nañ leen jàpp idda. boo fasee sa soxna yow ku góor ki na toog 3 weer ci kër gi. ci biir kër gi ba mu gis 3 règle am. ndax mën na am cofeel dugg. mën na am juboo am ci diggante bi. léegi nag 3 règle yooyu bu setee ci moom. fekk nee nga ko wàcc naa la. day génn dem. waaw sëy ba tas na. waaye nag soxna Njéeme. li nga wax nii am na lu ma jaaxal ci góor ñi. muy li ñuy def. su ma la nammatee xam yàlla naa xam sama waajur. loolu baaxul waat baaxul.
gis nga loolu góor ñi war nañoo bàyyi xel war nañ koo bàyyi ndax bu ñu waxee loolu te iddale borom bi subhanahu wa taala wax dog na bu ko defee dog bu daal di ñetti règle yooyu ñëw te loolu dafa seexlu te yàlla nee na kenn du sëy ak sa ndey kenn du sëy ak ki nga bokkal ndey ak baay kenn du sëy ak ki nga xamante ne munoo koo takk ku la lewul daal kii munoo koo takk ku la xaraam ku la xaraam waroo sëy ak moom léegi nag nga toog mer jàpp la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn waay ñëwee ni ko aw si nii dénk ma mu ni ko laa taadab mu ni ko bul di mer ndax mer moo indi yii yëpp divorce yu bëri mer a koy indi ndax léeg-léeg nga mer goo xamante ne wàcc sa jabar boo te ba pare daal di réccu ko yàlla boo ci am njaboot daal di fase doom ja fase yaay ja boo may tuulee sax fase famille ba léeg-léeg sax nga ne kii sax bëggatuma koo teg bët bëggatuma koo gis li cay xew dafa nekk lu doy waar loo xamante ne war nañoo redresser waat suñu bopp war a defaru waat te xam nga li gën a neex ci àdduna mooy ngay sëy ak sa borom kër sa doom xam ne sama papa ngi sama yaay ngi su ma gëstoo gis leen papa lii yaay lii ndeysaan day am ci xale da nga leen di gis sax waaye léeg-léeg nag nga gis xale yoo xamante ne du ñu gis pap du ñu gis yaay da ngay divorcé dem joxe sa njaboot wala nga divorcé doo mën a téye xale yi comme ni nga wax sànq rek divorcé nekk di def lu la neex waaw di def nag waaw wala gis naa waa ji dinaa ko sonal wala gis naa ndaw si dootu fi sëyee macha allahu taala loolu jullit bu nekk daal war na koo bàyyi xel ndax nag kenn ku nekk sàmm nga ca la ngay sàmm ba yomal xiyaamee yàlla dala koy laaj noo ko sàmmee woon waaw noo ko sàmmee woon loolu war nañ cee bàyyi xel wala delluwaat ci suñuy waajur def leen référence ak suñuy maam yu baax yi bàyyi leen xel di jànge ci ñoom mën a sëy jur ci njaboot gu baax bu ëllëgee yàlla gërëm ñu macha allah. jërëjëf yaa Seyda mu nekk lu am solo Chérif dégg nga yaa Seyda fi mu génnee xam nga moom dama ko beral góor ñi voilà macha allah mu indi si lu am solo jigéen bi nga xamante ni Chérif divorcé na déception bi koy dal ci divorce bi su fekkee yaakaar moo ko fa dugaloon te ñëpp yaakaar lañ booy dem yaakaar rek ngay dundee voilà te am na lu bari loo xamante ni nag dañ naan lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ca ngoro ga dañ koo tànqamlu olof wax na ko xaw ma nag loolu noonu koy tekkile waaw xam nga lu gën a conséquence bu gën a mag su tas sëy su jigéen mooy du muy yàq nit ki nit ki day yàqu xam nga mën na dem ba nga xam ni ngëm-ngëmam day ruus ndax man keroog maa ngi doon wax ni agression du agression physique rek maanaam ñu agressé sa jëmm agression mën na nekk agression financière ñu agressé sa poche ndax la dëgg la dóor la marto ba jëllu sa poche sa xol itam mën nañ ko agressé agression affective sa xel itam mën nañ ko agressé te day dekk agression yoo xam ni moo gën a métti sax agression physique ndax mën na la nàccal wala ñu damm la mais yow sa biir xol mooy nàcc te fan koy gaañ yombul faj loolu lu doy waar la dana dem ba nga xam ne nit ki dana xañ boppam xañ keneen ku baax dootul dem bay xam ne day jël benn mbuus rek ku baax ak ku bon yëpp mu boole leen si parce que ngëm-ngëm bu nekkoon su moom day dem ba wàññeeku dafay dem ba wàññeeku léegi moom bu oyofee bopp wala amul cumbukaay bu dëgër day jublu su safaan rek day def loo xam ne du nekk loo xam ne njëglaay la su moom te aussi am na loo xam ne war nañ si bàyyi xel rëy yal nañ yàlla musal su rëy ci rëy waaw gis nga suñu benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni boo gisee sa bopp boo gaawee gis sa bopp nen suñu borom daf lay réer te nee na suñu borom bu la réeree seytaane moo lay womat dëgg la te nee na bu la seytaane womatee su safaan rek la la jëme suñu kilifa diine bu baax boobu itam dafa ni boo duggee su saxaar njuumte fexeel ba gaar ba ngay njëkk a gis nga wàcc balaa ngaa àgg foo xam ni
dellu gannaaw day jafe te loolu nag balaa ngaa sori torop lu jafe la su nit torop lu jafe la su nit très souvent lu nu mën a defar day nekk su tooyaay bi waaw mais rëy ku nekk tey sa bopp kenn nangul wàcc dafa metti kenn nangul wàcc donc conséquence boobu nag su jigéen te jigéen temps dafa xaw a gàtt temps jigéen ak temps góor bokkul góor mën nga dem ba 60 ans ba 70 ans tàmbaliwaat xëy na la ngay tàmbali du sore mais diir bu gàtt la wante ba tey mën nga tàmbali jigéen boo rombee ba am na yenn yoo xam ni na góor mën a tàmbaliwaat yow du yomb si yow wax ma ni doo ko mën a defe du yomb si yow te itam yàlla wéetaayu bàmmeel rek doy na sëkk yàlla dafa sàkk góor sàkk jigéen am lu mu si namm maanaam ñu nekk mais su nekkin gi itam ñu bokk fu ñu jëm bu ñu bokkee fu ñu jëm du ñu gaaw tàqali ko ndax bu fekkee bokk ñu fu ñu jëm bu ñu jëmoon kii jëm Mbuur kii jëm Thiès bu ñu demee ba jëm ñaañu dañuy tàqali ko dëgg la bu ñu ànd itam war nañ bokk pas-pas pas-pas maanaam boo ko bokkoon tënk maanaam ngeen bokk lu ngeen bañ bokk lu ngeen bëgg bokk bëgg bokk bañ bu ko defee di ànd boo ànd itam na ngeen bokk ay xel maanaam kii buy waaxu kii du daagu seen ànd du neex parce que bu doon waaxu ngeen daagu ngeen ànd waxtu di ngeen sorante ay 100 mètres ba la àndee ñaari waxtu ngeen sorante 200 mètres balaa ngoon sax doo leen gisante dëgg la donc yooyu yëpp dafa am solo nit ñi ñu delloo si waat seen bopp parce que itam du wax ni góor gu mën jigéen jigéen ju mën góor ak man mën naa yor sama bopp yor du amul solo damay faral di wax ni togg sa ganaar ba mu neex am koy tegal wala ñu lay tegal wala saxalante moo dàq du ko lekk du wet du ko lekk yow kenn moo ko dàq man daal dama bëgg xam li nga xam ne yàlla nit ñi ñu xool la nga xam ne yàlla namm na ko su doomu aadama ñu góorgóorlu bu tënku ci la nga xam ne itam yàlla bañ na ko ba sibal ko boppam ba tuddul ko boppam luy sooke loolu nga fexe ba mu bañ a jóge si yow wallaahi parce que man damay faral di wax ni boo seetloo dëgg kuy fecc kóllëre na nga si bàyyi xel bu baax a baax moo koy njëkk rëccu te moom moo koy dabu wallaay te itam du waat ni jomm naa waat moom ak tëkku àddina moo yem de waaw man de lu may xalaat dama koy du ma ko tudd sama làmmiñ dëgg la parce que boo ko tuddee sa làmmiñ rek suñu borom nattu la wallaahi waaw ndab bi nag boo si lekkee te suuragoo bul gaaw a raxasu ndax boo raxasoo boo moytuwul sa loxo dina si taxaat dina duggaat conséquence yi daal dem na su ko jigéen ki dem koo xam ne te jigéen dafa am fragilité waaw yàlla moo ko may dëgg la ndax góor ak jigéen sax boo xoolee man damay faral di wax ni lu gën a bare bu dara xewee ku góor ki mooy gën a jiital xel ku jigéen ki xol bi lay jiital kon lu gaañ xol jigéen dafa yomb te xol wax dëgg yàlla moom yàlla bu doon wàcc su kaw suuf fa lay dëkk kon lu yàq xol moom fa lay def dëkkuwaay kon vraiment lu yàq xol nit ñi war nañ ko moytu mu nekk loo xam ne lu am solo la yaa Seyda jigéen bi góor bi nga xamante ni macha allah comme nuñ koy baaxoo di def saa su ne rek góor goo xamante ni fase na jabaram ba pare ne kii du sëy wala mu dese suuxa waaw xam nga ñu ci bari buñ desee suuxa dañuy fexe keneen bañ la jëriñoo da leen di jaral sacrifice bu nekk pour nga bañ a sëyaat pour rek nga bëgg nga dellu siwaat ci seeni loxo te am na ñu bari ñoo xamante ni boo dellu siwaatee it la nga fa fekkoon wala la tax nga jóge fa lu pire nga fay fekkaat dafay daal di am yenn saa yi it nit du jur doom ca sëy ba loolu nekk gaaf ci moom wala loolu tax mu découragé ca sëy ba tax mu divorcé doom te doom nit mënu koo may boppam suñu boroom rek a ko mën a may mu di sëy di njaboot loolu yàlla rek moo koy may doomu aadama na ko ñëpp xam mu nekk une bonne fois pour toutes parce que am ñoo xamante ni ñàkk xam tax na lu leen neex ñu def ko waaye lii di doom lii di sëy yëfu yàlla la yàlla moo koy namm ci doomu aadama bi jox ko wala mu may ko boroom kër yàlla moo koy namm ci doomu aadama bi mu jox ko takkandeer bu yàlla bindul ne doo ko am ilaa abadan waaye bu nee di nga am rek di nga am nit ñi nañ bàyyi seen goro yi ñuy sonal ci biir sëy yi kon boog bu ca doom amul jigéen mën naa dem ba découragé ci sëy bi génn fa te lu ci bari yenn saa yi du ci ñoom ñooy tax duñu am doom
mën naa nekk faju boo xam ne ñaar ñëpp ko war a faju wallaay waaye bu ko ca yàlla nammee boo leen fajuwul it di ngeen am wallaay yaa Seyda waaw macha allahu taala soxna Ndiémé xam nga yàlla moom moo yore ay namm-nammam ak ay dogalam moo am sañ-sañam mooy def lu ko neex wallaahi moom mooy buur mooy bummi macha allahu taala mooy aalimul xay bi te kumpa moom rek moo ko xam nag kese yaa ngi sëy dinga ca am doom ak doo ca am doom moom moo ko xam moom rek ñu góor nga ciy am ñu jigéen nga ciy am moom moo ko xam yëfam la ndax soo ci amee doom ndax xamoo soxna Ndiémé nit ñi dañu war a gëm yàlla ci lenn ndax da ngay gis ñoo xamante ne yow da ngay sëy am doom ànd ak doom ji wuy ji sa borom waaw léeg-léeg nga sëy bàyyi fi doom ji dem léeg-léeg nga sëy doom ji dem bàyyi la fi ndeysaan am na suñu benn mbokk boo xamante ne dafay toog di ñu wax dafay yéemu dafa toog ni man benn doom moo ko dese mun ma man suul naa fukki doom ak ñaar ci biir sëy kon nga xam ne lépp mbiru yàlla la léegi nag yow li ngay am du yow yaa koy xam yow xamaloo dara sa bopp ñun ñii tey lii xew suba xamuñ ci dara yàlla moom moo xam kumpa masha allahu taala kon mu mel ni wax dëgg yàlla yow yaa dem di sëy xëy na gis nga ko nga bëgganteel ànd ngeen di sëy te ba ngeen di sëy wax dëgg yàlla la ngeen ci jublu woon ku sañoon da ngay sëy ba ki ngay sëyal nga suul ko wala mu suul la wallaahi masha allahu taala wallaahi léegi nag sénégalais nag dafa am lu doy waar léegi lu ñuy def ci biir sëy yi ndax di nga sëy ak goro ba di nga sëy ak njëkke ba di nga sëy ak jarbaatu jëkkër yi ci biir kër gi kër gi bu amee gardien bu leen di garder guddi di nga sëy ak moom di nga sëy ak yow sa xaritu borom kër di nga sëy ak sa xaritu goro di nga sëy ak sa say xaritu njëkke sëyu Sénégal nag dafa metti te nag wax dëgg yàlla sëy mi ngi concerné yéen ñaar ñi ko séq ndax yéen ay bokk néeg la fay xew yéen a ko xam la nekk ci diggante ba yéen a koy xam waaye su fekkente ne goro yeeg njëkke yeeg famille bi bu ñu bàyyee ñaar ñi nga xamante ne ñooy sëy rek ku nekk si sëy bi laay mën na dem ca kanam waaw mais ci divorce lay mujj ndax lu ne lañ cay dugal lu ne loolu ñu cay dugal nag divorce ba pare ñu toppati ci sa ginnaaw ñu topp la sa jabar ji waxoon nañ la di boo ko fasee di nga mu tuddati boo ko fasee di nga nangam dañuy gaafal sax ndax soo amul dañ lay gaafal naan est-ce que dafa jaas di mel ni keneen xam nga loolu tam dafay xatal nit ci biir kër gi te normalement wax dëgg yàlla gis nga ñaari way dencante dañoo war a amlante ku nekk jàmm ci sa moroom loolu moo war ku nekk da nga war a ut jàmm bu ko defee yow jàmm ji ngay ut di ko sàkku nga yéene ko sa moroom bu ko defee ku nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man lam yahtam bi amri muslimin fa laysa minna képp ku itte julli di nekkul sa itte bokkoo ci man yow maa ngi sëy ak sama borom kër ñi ngi bokk nekk ci biir kër gi ñun te sëy du benn fan te sëy du ñaari fan du ñetti fan sëy ilaa yawmil abad comme ni ko xale yi di waxee naan dañuy dem ba fin ba ku nekk boo sañoon daal loolu ngay am ndax wax dëgg yàlla ñi ngi gis suñu yaay yi li sama benn rakk papa waxoon muy xaaj Mansour Mbaye fële ca Tiwaawan di xalifa kër Maam Moussa Ale maa ngi nuyu waa Tiwaawan yëpp ak famille kër Maam Moussa Ale yëpp doon wax naan ñun ñoo gën suñu jëkkëru doom yi bàyyi ñoo gën jëkkëru doom yi mu ne yaay yi ñoo gën doom yi comme ñun suñu yaay ñoo ñu gën li ñu muñu ñu ko déedéet suñu jëkkër yi suñu papa yee leen gën ndax li ñu supporté ndax léeg-léeg nga dem ci biir ñaari way dencante ñu nekk ay mag léeg-léeg nga waxtaan ak góor gi mu wax la li muy dund ci biir kër gi léeg-léeg nga waxtaan ak ku jigéen gi
mu wax la li muy dund ci biir kër gi dëgg la looy wax naan ay bu doon mën a yaa ngi dund loolu wala dund nga lii lépp ci sa sëy sa diggante góor gi moo tax lu yàgg rek su mujjee fu neex tey jii ndeysaan doo gisee léeg-léeg nga gis benn nit comme ni ma ko waxee woon sànq rek gis benn nit rek ndeysaan bu daal di nekk koo xamante ne day toog fee ñu naan ana paa bi mu jur ko nit ku tedd koo xamante ne lu waay soxla ci moom nga jëm lu waay bëgg ci moom nga jëm am na benn façon boo xamante ne muñ bu ko muñul woon lii lépp du ko am dëgg la kon baax na soxna Ndiémé ñun jigéen ñi ñuy muñ bu baax ci biir sëy yi ndax dafa metti ndax tas lu doy waar la ndax njaboot gi ndax famille bi ndax yow sa bopp rek da ngay xool nga nekk ak góor mu di la jox wax dëgg yàlla ndékki di la dundal dugal la ci biir këram di la fayal ndox xamoo fu ndox di faye xamoo fu courant di faye nga xëy rek seytaane ñëw kenn jóge fële rek xool ko rek sëy bi iñaane na la ko comme li xew rek Sénégal fexe ba nga tas nga génn dem léegi yaay dundal sa bopp yàlla boo luyee sa benn néeg yaay lekkal sa bopp bu dee naan yaa koy defal sa bopp bu dee fayub courant yaa koy defal sa bopp nga dem ba loolu yëpp traumatisé la léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne sax dañuy dox ci mbedd yi di waxtu wala seen xel dem te fekk na ndeysaan jafe-jafe yooyu leen dal rek moo leen ko teg moo tax am na ñoo xamante ne nag soxna Ndiémé bu ñu leen condamné nañ leen di dimbali di leen delloosi te nag jigéen boo xamante ne dafa nekk ci gox nekk ndaw di sëy na ca mag ña jàpp ñaari way dencante bu ñu nekkee xale ña nga xamante ne ñooy woy jur yi bu ñu nekkee ay nit ñu baax ay responsable nañ ca jàpp du dëgg la walla saa yoo amee problème nga dem seeti borom xel mu rafet mu xelal la sa sëy bañ a tas dëgg ndax li ciy juddoo doy na waar metti na metti na macha allah soxna Ndiémé jërëjëf yaa Seyda Chérif yaa Seyda xam naa ni moom sëy yi dafa bëgg rek muy defaru parce que li ñu fi wax yëpp lu war a defar sëy bi la voilà parce que tamit jaamu yàlla la gënu koo rëy jaamu yàlla gënu koo rëy te ci jaamu yàlla yi yàlla gën a bëgg ci la bokk góor gi nga xamante ni wàcc na jabaram mu dem waa xam nga diine lislaam bàyyiwul dara yaa Seyda soxna Ndiémé diine lislaam wax na nu ñuy tànne wax na nu ñuy dugge ci sëy wax na nu ñuy toogi ci sëy wax na itam nu ñuy génn ci sëy ak lu ci mënti xew rafetal dafa bokk ci diine lislaam am na solo de rafetal boobu bu fekkee mag ñu baax ñi dañ nit boo nekkee su mbir waaw mu am lu la ci neex am lu la ci naqadi waaw yow da ngay seet la la ci masa neex nga def ko mbalaat nga muure ko lu la ci naqadi wallaay man mooy sutura si mooy sutura gi man bëgguma doon lekk ci cere ji ba pare du ci xëpp suuf bari na fi de bari na fi looloo fi bari lu ma bañ la wallaay rafetul man dama jàpp ni boo doon denc soxna ba bàyyi ko bul wax sax sama soxla noonu da ngeen di sama yaay doom la da nga koy joxal fonction grade waaw ndax ni sama yaay doom la mais doomu adama soxor na soxor goo xam ni léeg-léeg nga ñàkk ñu ñàkk sax moo leen gënal nga am ñu am wallaahi man loolu damay dem ba mujj ma sax yéem dafa am loo xam ne ñi ñett ñëpp buñ ko bokkoon ku nekk mën nga si am li nga bëgg ba doyle mu des loolu jarul jiiroo jarul këpp bool wallaay jarul xajamal yàlla boole woon na leen tàqaliku na leen foo ko rombe may ko paas boo déggee sax ni dafa nekk si benn néeg boo xam ne jotul fay nga jaar si suuf nga dimbali ko bu la wooyee ni aw ma woyofal wala aw ma crédit nga rafetal nga may xame dafa foor masoon naa neex xame dafa am solo mais yow suba teel rek mu mel ne mbir mi naqad rek nga si masa am naqad rek nga ci mën a am te am na yenn bànneex yoo xam ne jot nga ko see am mënoo ko natt ba jox ko njëg te Chérif dogguma la de du amaat jëkkër tamit loolu lu doy waar la du amaat jëkkër waaw du fi seyaat du fi seyaat bu jaral la lu ne nag wallaay xam nga
kuy tëkk doomu aadama rek lu ñuy wax ne boo xamoon la yoot di nga bàyyi li nga yoot dëgg la ba daw boo tëkkoo rek am na tëkk bu la tiim te xamoo ko wallaahi te suñu benn kilifa diine bu baax dafa daan wax ni nee na tul nekkul suñu jam la paaka duggul wala ñu jam la fetal duggul tul mooy nga yéene nit lu baax du ko waxal lu baax du ko defal lu baax moom mu lay yéene safaan du la waxal safaan du la waxal nee na boo taxawee rek yàlla mooy nekk seen arbitre wallaahi gis nga mag ñi ñoom ba rafetal def nañ ko lépp su àddina parce que bu fekkee yow da ngay ñëw ba dencoon soxna nga bàyyi ko diine l'islam dafay mel ni na nga ko bàyyee na nga ko doon wute parce que ba nga ko doon wutal da nga ko doon neexal di ko wutal ay sawarma lu mu bëgg nga defal ko nangam bu yàlla defee noonu nag nga rafetal na nga si duggee nga génn su rafetal wallaahi nga génn si noonu parce que loolu mooy lu rafet mais am na góor ñoo xam ne seen doom néeguñu sax bu seen doom feebaroon ba ñu kii sax mu dee su loxo seen jabar sax moo leen gënal ñu ñëw dimbali jox doom ji dara ñu ñëw pour ñoom lu la jox rek lu ñu jox xale bi sax yow lañ ko jox dañ ciy xalaat yaa ngay sañse yaa ngay di yaa ngay te da ngay gis sax xale yi ndeysaan dañuy dem école doon am intelligence doon am ay 14 jékki-jékki am nangam dañuy wàññi dañuy parce que xale ñaar tànk la am benn tànk bi yaayam la benn tànk bi baayam lu soxna Seyda doon wax léegi wallaahi lu koy neex mooy mu gëstoo gis papam fu gëstoo gis yaayam wallaahi te dafa nekk loo xam ne dafa baax su ñi nga xam ne xarañ nañu su naka la ñuy yare ay doom manque d'amour paternel wala manque d'amour maternel wala manque d'amour familial boobu daf leen di topp seen ngiru dund daf leen di topp ñu am ay frustration am na ñoo xam ne nag ku nekk am na jeexital bu mu am si yow am na ñoo xam ne mën na leen indil soxor am na ñoo xam ne mën na leen indil ñàkk wóolootu seen bopp am na ñoo xam ne dañuy mujj dem ba bàyyeeku ni lu ma def baax na lu doot ma bëggati dara su àddina te àddina moom wax ma sax danga koy jàpp mais da nga ko war a ngëpp dëgg la mais nag boo demee nag ba àddina ngëpp la musiba naaru laay laal dafay doy waar loolu ñun daal war nañu seetaat du bës suñu xol daal man daal la ma mësoon am lu neex lu benn sëñ ba wax boo xoolee nit nga am lu la neex naqadi si moom ak lu la neex si moom seetal la neex nga def ko mbalaat nga muure ko la naqadi si moom te suñu sëñ bu baax rek dafa noonu wax ni boo bëggee jàmm nee na da nga yéene ñëpp jàmm nee na bu ñëpp amul jàmm sax yow di nga ko am mais ñëpp boobu mu wax say noon a ngi si say am di jàmm a ngi fi ak ñu lay fexe say mbokk ak say mbokk parce que jullit day am tolluwaay waykat ba ne woon na ku rey say noon say mbokk jeex xam nga jullit day am tolluwaay suñu benn sëñ dafa doon wax ni bu ñuy jiñ nit lu baax te yemalewuloo su defal lu baax kala xañ ak kalay defal dañ la koy jiiñ rek wante sa baax des na donc jullit bokk na dafa war a am ay jikko yu noobal waaw jikko yu noobal jikko yu noobal mooy nga mer dese sago dëgg la dese xel bokk na su jikko noobal nga jekku nit te doo ko jekkali bokk na su jikko noobal nga am sedd ku lay xañ mais nag léegi noblesse yooyu amatul yombul yow waxuma sax ka lay xañ da nga koy sedd yow ka lay defal sax da nga koy noonoo far wallaahi loolu de moo fi am wax na dëgg de wax na dëgg loolu de fi ne gis nga léegi bu nu bëggee jàmm am su diggante yi il faut ñu delloo si yooyu il faut ñu delloo si du jéggale jikko la rek du jëlale bañ a nekk détaillant parce que détaillant moom lu kii rek lu ku teg fii bank bi yow borom kër nga teg nañ bank bi si yoon bi jëlal bank bi rek tegaat ko si yoon bi fi ma teg fii nga tegaat ko fii mais du bugg du topp parce que jigéen aussi boo leen toppee dañ la àgg ak yow foo xam ne yow moom du mën a dëpp wante yow doo mën a dëpp jarul ñu topp déedéet yàllaa la ñu ko bind dëgg la ba pare nag jox ñu dogal ñu am kilifteef si ñoom ci kaw seen kaw yàlla waxul ñu am parité waaw ndax parité googu ñuy wax Chérif yaa ngi di beneen débat non bëgguma tax débat parité parité moom vraiment dama la bëgg wax ne ku nekk àndandoo bi daal su gàttal boobu doon bëgg wax mottalante rek la kii daf lay féete fii
kii yow nga féete ko fee kii daf lay nekkal si kaw garab gi yow nga nekkal si taatu garab gi waaw boo leen demee ba mënatu leen nekk ngeen divorcé wala jàmm war naa mën a xaj seen diggante de xam nga junj nga ko fi sànq wallaay mais léegi nit ñi dañuy noonoo day ma wax la noonoo moo fi am yóbbante tribunal fii divorce ba nangam sangam tribunal boobu mën na la jural lu nekk wala xëccoo xale yi fii partage fii mën ngeen dem ba tribunal ngeen signé def yépp te ku góor ki lañ ko sant pour mu jox ko ay doom sax du ko ko jox ndeysaan xale yi du ko jox yaay yi ñooy obligé di yor seen doom di leen fayal école di leen faj di leen jëndal yére di leen jëndal daal te ci kaw loolu dana tax boo amul sa ngor boo teewul sa ngor nekk ak sa ngor mën nga def naka sudul noonu loolu yëpp ci conséquences yi la Chérif dugg nga si sax ba jeexal dugg nga si sax xuus nga ci xale yi conséquences yi nga xamante ni sëy bi dafa am ay doom dugg nga ci parce que doom yi dinañ am traumatisme dinañ def lu ñu bëggul def dinañ rancunier di loolu yëpp junj nga ko fi te xam naa ni moo nekkoon ci suuf xanaa yaa si daa am lu mu si àddu rek conséquences yi xale yi nga xamante ni macha allah dañuy judd ci sëy bi lu bari daf leen di dal yaa Seyda Chérif junjuñu ko fi nee na dina am kër yi xale bi mën na nekk gonek ñaari kër wax nga fi léegi sànq si sa biir wax sax dugg nga si ne mën nga jël say doom dénkaane leen sànni leen fu nekk nu tasaaroo voilà donc loolu yëpp ay conséquences la xale yi daal dañ ciy souffrir lu baree bari yaa Seyda souffrir ba pare dañoo jar a bàyyi xel sax ndax xale yi mooy doon mag te nag gis nga xale yi léegi dañuy xàmmee dañoo xàmmee bu ñu muus ta ñor lépp dañ koy xam ndax wax dëgg yàlla même yow ku góor ki boo meree sa soxna sax war nga koo nëbb sa njaboot jëfe naa ci émission bu ne passé maa ngi ko doon wax boo jàppantee ak sa soxna say njaboot waruñu koo xam dëgg la da nga leen ko war a nëbb ndeysaan maa ngi ñaanal yàlla sama waajur bu góor yàlla na ko yàlla jéggal fa mu nekk amiin amiin muy Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye di doom ci maam Moussa Ale Mbaye man ci famille boobu laa bokk soxna Njéeme masha Allah gis nga sam papa su bësaana xam nga loolu du mën a ñàkk ci kër meroo ak sama yaay doo ko xam ci moom da ngay ñëw mu daal di kii nga ni ko waa papa xam nga xale ñun dañu mënoon a laaj nag te ñëw papa lu waral ay journaliste papa lu waral xale toujours noonu lay mel ci way juram waaw bu ko defee su ma ñëwee daal di ko waa papa waaw man de sama yaay dafa mel ni xanaa jaxaay noonu la ko daan woowee ndeysaan naan jaxaay jaxaay de tey moom xam naa yaram bee tàng rek nga ni ko waa papa kon fi ne da nga mer mu ne man meru ma de aw ma dara man meru ma de man daal di camoufler doo mës a xam ne am na lu xew masha Allah taala kilifa noonu la war a mel parce que xale yi itam seen papa ak seen yaay bu ñu dee jàppante da leen di perturber te xale ngi dem ci biti jaxaso di def naka sadul noona wala xale nga génn ci biti surtout xam nga li gën a metti ci àdduna nga nekk ci environnement wala kër gu amul jàmm dul jàmm ko gën yow léegi ñàkk jàmm boobu ngay dem sa kër moroom mi di gis seen papa ak seen yaay ni ñii dañuy nekk di kaf jàmm dafa nekk di waxtaan boo ñëwee fii sa xol dina xare bu ko defee nag li Chérif wax sànq rek nga nekk xale boo xam da ngay rancunier di mer foo toll am enfermé wu du beru di ndeysaan léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne du ñu bëgg sax gis seen waajur yi bu ko defee nga naan xale bi bugguma xale bi lu tax mu bañ ma xale bi daf ma sonal fekk na yow yaa def li tax lii xew moo tax war nañoo delluwaat toogaat dugg suñu ruq mën a kan seetaat suñu bopp ñun ñooy kan bu baax te nag sëy leen dong la dara neexu ci soit ku góor kay tane ndax ñaar bu ñu ànd xarit boo gis mu yàgg lu ne xew na ca am na ko tane moromam il faut mu am ñu tane il faut nga il faut mu am ñaar ñoo xamante ne kenn nay tane soit ku góor ki moom di muñal ku jigéen ki rek ndax comme ni ko Chérif waxee dëgg la jigéen am nañ sikk-sikk waaye nag gis nga bu ñu gisee lu ñu bëgg dinañ ko tarbiyu dinañ ca topp dinañ ko jaamu da ngay xool tey lu mu mën a bokk ak yow yàlla boo fayeeku daan ko may xaalis bu bëri wala mu xam ne am nga benn marché boo xamante ne gis na ca xaalis lu neex la lay toggal waaw da lay neexal moom kay loo bëgg dina la ko defal moom kon nga xam ne jigéen
maanaam politicien gënu koo doon politicien moom koy macha allah taala bu gisee lu mu soxla moom munoo fexe ba du lii ndeysaan sama benn nijaay da doon wax soxna si naan ko yaa ngi may mbaraan rek mu ne ko ndeysaan gis nga ñi nga xamante ne ñooy ànd ñuy mbaraanante te yow dag may mbaraan mu naan waaw dinaa la mbaraan ke ndax damaa gis lu ma bëgg te xam naa mi ngi ñëw te dinaa ci am foog ma mbaraan ba mën cee am macha allah taala jigéen am na jikko boobu waaye nag góor tam na nekk koo xamante ne na laa biir comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne dafa dajale soxna yépp ci biir kër gi ba ñi nga xamante ne dañoo nekk ay dëkkandoo seeni borom kër wàññeeku mu jël leen fat leen ci biir kër gi ku ñëw lekk ku ñëw naan sànq Chérif yaa ngi koy wax ci sa émission bële naan saxaaba yi bu ñu mësaan ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xare du leen teel a yóbbu seeni kër day war a ñoom Medina mën a war te dëgg la xadis la dëgg la te nag gis nga xam nga loolu lan lay wund bañ a yëddu dëgg la xam nga loolu mooy léegi de yow yaa ngi maytu maanaam ñëw rek bett nit te nag gis nga lu bari dina yàq divorce yi muy betteel di xool portable yi gëstu nit gëstu di xool kii fu mu dem bu génnee nga topp ko taxi wala yaa ngi ut benn encense secret ko day ma xoolal ban heure lay wàcc bureau fexe ba am xarit ca bureau ba yooyu yëpp day indi day yàq diggante loolu ca cause yi la woon rek loolu waaw macha allah yooyu da koy indi léegi su ko defee yow boo yaree sa bopp ci yenn yi da ngay dem ba nga xamante ne loolu lépp du la dal dëgg la commencement bi lii du la dal boo ni ngeen di àndandoo yéen ñaar ci biir sëy bi yenn yi du la dal di ngeen nekk ñoo xamante ne seen njaboot sax dañuy jël référence ay exemple ngeen di doon Chérif ñu wax nañ ci cause yëbbale passé wax ci conséquences yi tey macha allah conséquences yi bari na te bu ci nekk bokkul ak sa morom façon bu ko defee nag bari na am na yeneen yoo xam ne sax war noonu ko mën a développer waaye xam nga loolu yëpp du xaj ci benn 1 heure de temps comme ni ñu koy waxee bu ko defee nag comme nag sëy bi tas na te bari na ay conséquences bari na yu métti yu ci am bari na ay luy wàcc ci xale yeeg yooyu léegi ban solution lañ war a ut nag Chérif pour moytu tas gi daal sax nag ndax 300 nangam sangam par jour. bari na de. te yooyu yu nu déclaré la ak yi ñu xamul. te yooyu yu nu déclaré la. xam nga ban solution lañ war a def ba di éviter xam naa li mënta ñàkk moom. solution bu ma gis daal mooy. sunu borom moom day junj. kuy bàyyi xel su lu muy junj. junj mën na la teg si yoon. lu muy junj. maanaam jigéen da nga koy teral. boo xoolee. man de d'accord naa ak facture proforma. man daal Chérif gën naa laa bëgg. man daal Chérif bëgg naa la tey waxaatal loolu. xam gëddaam. gis nga jigéen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa yàlla sallam. daf ko xam ba nga xam ne si biir alxuraan daf ko wutal facture proforma. daf ne yaa koy dundal. yaa koy wodd. yaa koy dëkkal. da nga am yërmande ci moom loolu facture proforma la suñu borom daf ko tudd. président bàyyi ko rek. man damay bàyyi ko li muy wax dafa neex. damay yedd sama jarbaat man leen boo leen bëggee jigéen. bu leen wuti jigéen. dañuy jaaxle nag boo leen waxee loolu man ko noonu bu leen wuti jigéen da ngeen dem wuti li jigéen bëgg. jigéen teraanga la am. dëgg la. bés boo leen demee ba wuti lu jigéen bëgg. mën naa am ni coono wuti jigéen sax. dañ leen wàcc. macha allah. ndax ñoom xam nañu teraanga. bëgg nañ teraanga. wallaay. ay teefanke lan nag xàmmee nañu. nag bu ñu dindee li ripaas. wala bu ñu dindee la ngooñ wala ay carton. ak bu ñu jox pee ole. bu ñu jox pee ole. moo tax góor gi da ngeen war a sonn. waaw waaw. xool lu leen neex teraanga bi moom daf si am solo. wallaahi jigéen dañ koy teral. waaw bu yóbboo nag la nga leen defal mu bañ leen doy. bu yóbboo itam ñu ni duñ la gërëm duñ la sant. suñ benn sëñ bu baax dafa doon wax ni. nit ki la war. la ko war si yow bu ko defalee. waaw du tee yow la war si moom nga def ko. nga def ko waaw kon nag yow. defal rek li nga war a def. lu waykat doon wax ni gëstu li la war. boo xamee li la war def li la war. boo xamul li la war. da nga naan nii wala nga naan ne. kon nga xam ne ni yàq ñi yesar kon nga xam ne aussi. xam naa ne loolu bokk na su secret boo xam ne. du leen defal teraanga daal. du waxtaan. waaw lu bon nag mooy. loo mën nga defal leen. loo mënul nga dig leen ko. wallaay. naxanteeg ñoom
lu bon nag jigéen joo defalul waaye li ngay diggee na nga ko def de. dégg ko luy ñëw kay boo ko xamee mën nga leen si dig ni la lii ñi am sa wàll mooy bul diggee kay lu mën lu bon kay jigéen defaloo ko amul si yow yaakaar dañuy wax lekkatu nen naxut béy da nga koy defal wala mu yaakaar ñoom bañ nañ ko sax am na façon bu ñuy waxee même bu dee ay nax neex na waaw ay nax sax bu neexee dëgg day metti sax neex na wante nag waaw bu fa dara nekk wàcce asamaan nga neexal daal ba jàpp ba xol bi feex asamaan si fooku mënoon a wàcce la te olof yi nee nañ koo ñeewul aawoom bul dugg ci moom. xam nga léeg-léeg mbay mën nga togg lekk bi boo tegee li teg ba si ak mën la suur naa te teg koo lekk bi da nga koy expliquer rek. walaay suur naa waaw genre mbayeen yi ñooy def. waaw yaa Seyda loo am pour solution yi macha allah. pexe man la ñuy def nag pour mën a éviter say. teraanga ak muñ rek. teraanga ak muñ rek teraanga ak muñ de loolu la fi Chérif wax jëlale. loo koy feeloo. waaw loolu macha allahu taala xam nga ni jigéen. moom. tànk yaa ngi koy bégal di ko teral di ko muñal dina dem ba yàgg mu ne ay la yéwén ndax jigéen nag dafa bëgg lu baax de su amee koo xamante ne wax dëgg yàlla mi ngi koy dimbali di ko jàppale muñal ko li mu wax nii rek teraanga teral ko muñal ko sagal ko si xam nga jigéen lu mu gën a bëgg ci àdduna nag ku ko sagal bu ay moromam teewee nga ni ko yaa fi nekk yàlla bu mu togg nga ni ko sa ceeb bi neex na même su neexul sax yàlla bu soloo nga ni ko li nga sol rafet na jigéen dafa bëgg ku koy jay dëgg la même bu dee ay nax sax neex na bu waaw macha allahu taala loolu am na solo saa yu defee dara sax nga ni waaye lii noo ko mënee def léeg-léeg nga nekk ci bureau ba yàgg nga woo ko téléphone ni ko allo mën daal sama xel ci yow rek la nekk maa ngi ñëw lu mu mën ci góorgóorlu la koy def day bàyyi léppam topp la waaye nag boo defee contraire ba it mu daal dina xaaral nag ma defante koog moom waaw comme ni mu ko waxee macha allah yaa Seyda boo defee contraire ba ñu defante koog moom defante rek la ñu mën nag ñu mën a defante ba mel ne man mais du ñëpp nag waaw à chaque fois da koy wax toute règle am na exception da nga leen defal balaa ñuy defante waaye du ñëpp nag da nga leen defal balaa ñuy defante balaa ñuy defante ko ngay defan mu ngoo ko kon ba xam nga li ñu dese si waxtu bariwul wallaay maanaam xam naa 3 minutes rek lay doon Chérif ñu bàyyi la rek sa kàddu gu mujj rek ci émission bi waaw kàddu gu mujj moom wax dëgg yàlla lu ñuy wax daal tas sëy daal lu tiis la man de wax dëgg yàlla ku ne la yàlla bañ war a fexeel ba yow buy jógee bu nga bañ ko sooke wallaahi waaw li nga xam ne yàlla la ma daganal yëpp moom laa si gën a bañ yow bu luy yàqu loolu bu mu jóge si yow wallaahi nanu muñalante te am na foo xam ne buñ fa tolloo dangay jël la nga bëgg ak la ngay bañ ñëpp teg si suuf xool la yàlla santaane ak sa njaboot gi nga si am nga uuf leen ndax jigéen mën nga toog amoo dara lu neex sa sëy nga muñ sa sëy yar sa doom la nga bëggoon te amoo ko sa doom dem jëli la ko fa nga toog mu ñëw wallaay mu jox la ko wallaay loolu tam loolu muñ rek moo ko mën a moo ko mën a maye daal nanu muñ nanu jéggalante nanu jéllalante nanu rafetal ndax rafetal su diine lislaam la bokk ñu lay jaajëfal bu baax Chérif kontaan bu baax nag ci sa teew sa argumentation li nga fi wax yëpp xam-xam la kon nag ki ñuy seetaan yàlla nañ def dégg topp yaa Seyda sa kàddu waaw macha allah taala soxna Ndiémé muy thème bu am solo tabarkàlla yàlla may nañ ko waaw dégg ak topp comme ni nga ko waxee rek ndax baax na sax ndax lu mel nii suñ ko dee waxtaanee dina soulager ñenn ñi dina dimbali ñenn ñi yàlla na yàlla jubal ñëpp te ngeen téye sëy rawatina suñu doomu jigéen ñi macha allah taala waaw tabarkàlla nag tey nag soxna Ndiémé sama mag sama professeur sama xarit sama doomu nday kol crési muy Seyda Fat Bintou Diop tey daal moo ma solal rek ni ma solal macha allah jóoba defati na mëninam nii nag la mel ak ñun nii la dëkkee ak yow nii la dëkkee ak ñun macha allah taala ak sax dinaa la dugal sax incha allah yow tam ñu nga bokk ci kii bi incha allah taala ci groupe bi waaw il faut nga bokk ci groupe bi waaw groupe bi da nga ciy bokk ndax moom yow loolu doog nga fi nekke nag xale yu jigéen ñi kon Chérif dañ ko ci dugal ak Chérif moom ñëpp lay jox ñun ñëpp xaj nañ ci moom sama gàmm di nga bari yére ak a doo gaaw macha allah taala di nuyu rek sama waajur bu jigéen Ajaratu Lumbe Jaata Njaay di nuyu waa cité impôt domaine yëpp nag ndeysaan ci parcelle waaw ci Parcelles Assainies en face police ba ak waa Parcelles Assainies nag waaw ak waa rawatina ñoom Mbacke Ñaxasoo di nuyu ndeysaan nag samay xaritu xol di Alaaji Amadou Ba waaw
waaw ak soxna Bili Ba ñooñu moom samay doomu ndey lañ sax laa mën a wax ndax Amadou maa doon jàngal yaayam alquran ca Parcelles Assainies di mère Mayram Baal yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko te yéexañu ak seexu Bili Ba Yaasin Ndiaye ak suñu jabar Awa Dieng bu Sëriñ Fàllu Ndiaye ak Ajaratu Aana Ndiaye ak Seyda Binta Thiaw nag mi yor xale yi ji mokkal alquran mën naa moom li muy def rek aar na réew mi yàlla na ko yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram di nuyu sama doom jafa nekk ak yaayam Zeyna Mbaye ca France ak samay xaritu xol ñoom Bijou Gay Torino macha allah taala ñoom Cheikhou Faye Paris nee na ñoom Malikia rek la ñuy seetaan jamonoy tey waa Paris surtout ñoom moom rek la ñuy seetaan alaaji Cheikhou Faye sama nijaay sama xarit maa ngi nuyu képp kuy seetaan Malikia TV di leen wax incha allahu taala ci beneen waxtaan beneen thème am moom ko ñun ak yéen rek ci jamonoy tey rek macha allah soxna Njéeme maa ngi lay nuyu sa verre yow tey da nga Malikia sax ci sàpp macha allah damaa bëgg sama nijaay ak suñu càmmiñ Chérif Bulaam macha allah taala yal na yàlla laf cat wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw jërëjëf yaa Seyda yaa ngi may wax sa verre bi tey damaa bëgg sama nijaay Martax Njaay bég moom mi choisir couleur vert di couleuru l'islam tuddee ko Malikia TV macha allah ñu orné ko bërëb bi mu nekk lu am solo dafa rafet macha allah dafa rafet c'est très joli vert macha allah cim Njaay jaata amul moroom kon boog tuddee naa ko rek képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télé bi tuddee naa la sama verre macha allah sama verre nag sama jabar moo ma ko solal Awa Ndiaye yaa Awa Ndiaye nekk sama jabar ma nekk premier njëkkeem mooy yaay Njéeme mu ndaw Njéeme Diagne macha allah di soxna si Ahmed Mohamed Diagne di sama rak sama xarit sama lépp macha allah kooku daf maa bëgg rek ñoo bokk benn baay mais du ma xool mu ko ci bët sa si suuf rek lay xool ndax bëggeel gu ma bëgg Mohamed yàlla na yàlla leeral sa yoon amiin yàlla bu la dara fakkatal jaañ farakumba ngaa la di nuyu Ndey Saaxo ma nga te ca Kaolack Saaxo Elimane madame Ñaan macha allah vax bi ma soloon bés yi nu génn rek moo ma ko solol vax bu jaune boobu bi may jógee Kaolack rek la ni ma yóbbante naa la ko macha allah boo demee sol ko Malikia leeru Maodo macha allah moo tax ma sol ko fi nag ndax dama ni ko dama la ko yóbbul ba foofu solol la ko keroog waxtu wi dañoo xoj moo tax ama woon temps wax ko Ndey Saaxo bàjjen Ndey Saaxo Elimane maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar monsieur Ñaan waaye di ziar sama rakk Aïcha bu baax a baax di ziar ki nga xamante ni moo di madame Tall di mami Mbow fële ca Kaolack Anta Thiam Aïda Sow macha allah Jama Faye ñooñu ñëpp ak Nabou Sembène la Lyon moom moo nekk 12e gaynde bi nga xamante ni mooy seen présidente Nabou Sembène ku ma bëgg la foofa ca Kaolack Nabou yéen ñëpp nag maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di nuyu am arrêt ndaw fële ca Gambie ni ko sama waa ji waxee moom waa Gambie laa bëgg ñu solal ko waa Gambie boole naa leen ak Chérif dama bëgg mbubb yi di jógee Gambie di ñëw fii ngeen koy def ci boos bi di ko solal lu rafet Ahmed yaa nga nekk fële ca Westville Amaat dama bëgg nga solal ki nga xamante ni moo di Chérif Cissé fii ci Malikia TV bu ko defee waa Gambie yëpp ñu ngi leen di nuyu arrêt ndaw Sandé ne Aram Faxa yaa jaa ndaw di soxna ci Samb di maam Ousmane Samb waaw mooy soxnaam si nekk Sweden daf ñuy seetaan bu baax a baax yaa jaa naan ma nuyul ma Chérif nuyul ma yaa Seyda macha allah ñoom ñëpp leer fa ñun Sweden ñëpp ñuy seetaan macha allah ñu ngi leen di ziar lu wér di kontaan bu baax ci teew gi ngeen teewoon di ñu déglu liñ fi wax nag yàlla na doon njëriñi kese yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo ciy njëriñoo ndax leeru Maodo lañ wax yàlla na leer gi fekk tasaaroo dugg ci suñu xol yi suñu xel yeeg suñu xalaat yi ki ñu tuddee dippee télé bi nag yàlla na yàlla yokk leeram tas mu ci barkeem moom njabootam yëpp nag ñu leen di kontaan ci yéen di leen gërëm di leen sant di leen jox nag daje incha allahu rabbi daje dañ koy joxe yaa Seyda ba ëllëg incha allahu rabbi